mën nañ ko méngale ak bisub tay bi muy bisub soxna jaaratullaahi. ñu bari ñuy wax ci soxna jaaratullaahi daanaka mënoo ne kii day gis na maam jaara wala gis na ko gis maam jaara waaye jëfam ju rafet jam bàyyi woon nit ñi di ko jàngale ak a jàngalante ko dund ba mu agsi ci suñu jamono ji moo tax ku ko ciy wax tey nga mel ne da koo fekki ndax muhammadu rasulullaahi fekki wuñu ko waaye lam fi jëfoon mu rafet moom la nit ñi fàttaliku ba saa yu ñu koy wax ku ko wax nga yaakaar ni ci këram la génne léegi. kon lu ñu war a jànge ci soxna jaaratullaahi jigéen ñi day bari nañ waaye yemuñu. moom day sëriñ Mamor Anta Sali da koo gërëm te gërëmewu ko ci ay pexe li ma wax nag ñëpp xam nañ ko ndax soxna jaara ba mu dikkee bëgg ku yilif jamono dafa xam yoon wi nga xam ne ku ca jaar yàlla may la ko ndax yàllaay maye te mooy xañe moom mu laxasaayu fexee jaar ci yoon woowu léegi nag ñu ci bëri ku ci sa borom kër gërëm ay pexe nga def danga koy takk ci buum foo ko jaarloo mu jaar fa maan la waa góor ak jërëjëf jërëjëf jooju nag wut naa jërëjëf soxna jaara am lim doon defoon da koo defoon ngir jëmmi yàlla te képp koo xam da nga am sa ngërëmal borom kër ci jëmmi suñu borom foo jaar am bis yi nag ñu dul tolloo ndax soxna jaara nam ko amee keneen du ko amee moo tax bisam dañoo ak beneen bis waaye ñeneen ñi nga xam ne ñi ngi am bis ñëpp yi nag ñooñee am nañ ko waaye ba soxna jaara am moo jafe ndax buñ ne yéene jaay Ahmadou Bamba jëf jëm mooy Maam Mor Jaara xoola ba xam ñoom ñaari jant yi ba xam kan moo ci am lu ndaw kenn amu ci lu ndaw moo tax sëriñ Maam Mor Jaara mel ni mu mel Cheikh Ahmadou Bamba mel ni mu mel kon liñ ci war a royee doon ne buñ demee ba Poroxaan dañ fay nekk di xalangu soxna Jaara dawul say ña nekkoon ci moom amul ci kenn kum yaroon koo xam danaan fët-fëti di dugg ci kii di say ak a jóg kon ñun li ñu war a njëkk jàng ñun bu ñuy dem foofee ca Poroxaan ku mel nii lim def ba am lii mu am yombatut deesul amati sax waaye nag kenn ku ci nekk war ngaa fàggandiku lu rafet bi boo fa jógee ñu lay fàttaliku donte dañ fa daje di la wàccee kaamil sax ñu waxtaan fa lu rafet nit ñi mën caa jàngee jariñoo ca waaye nekk ci kër rek nu la neex nga doxale ko fa yaay buur di bunni kooku ba léegi bu ñu lay fàttalikoo yow lu ñu lay fàttalikoo koo xam ne boo fi jógee sax nit ñi dañuy sant yàlla cim xel ak ci xol koo xam ne boo tukkee nit ñi dañuy bale fa nga jaaroon bañ nga gaaw a ñëw mbaa ñu diri ca cin kooku kay xam nga ne nan la fi mën a bàyyi ëllëg lu ñu fàttaliku di ko jariñoo fi mu toll nii koo ci gis ku nekk la muy xinte woo mooy sañsa bu rafet la muy xinte woo mooy làmmiñ wu ñaaw la muy xinte woo mooy parfum bu seer ak diw bu seer waaye fañ dëkk moom fas ñu fa yéene faste xànc ak morom ja te yàlla nag ku ko bëgg a liggéeyal bëgg mu fay la dafa am nooy liggéeyee soxna Jaara nii mu liggéeyee ñëpp a ko tegal seen bopp seen bët fay gi ko yàlla fay ko ak njabootam fay ko ay sëtam nag sax nag ba ci dëkkam ba mu dëkk ndax képp ku liggéeyal yàlla ba yàlla fay la nga xam ne yàlla ku mat a liggéeyal la kon ku wet da nga laaj soxna Jaara yàlla da koo fay ak njabootam fay yi sëtam fay ab dëkkam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul mi yàlla jaral lu ne moo tax yàlla defal na ko lu ne loolu dañ ci jànge ku yàlla jaral dara rek du bokk ak mukk ku yàlla jëralul dara fi mu ne foo dem fu nekk la fa nekk ci turandooy maam jaara ak daayira maam jaara kenn ku ci nekk di ñaq di ko waajale maam jaara buñ ci jógee fi mu ne mboolem ñu yoroon daayira kenn ku nekk da ngay waajaat ngir yóbbul ko kon moom war nañoo xam ci lu mu nekkoon te bu ñu la 1833 1866 fanweeri at ak ñett rek la dund nit dund na fi téeméeri at yoo xam ne boo nelawee balaa bis bi del suñu fàtte say jëf te nit ñi am nañ fulla de koo mën a doon boo faatoo bu ñu la dencee ba wan la ginnaaw boo ñaalu sa bopp tardé nga ndax ña la waroon a jooy dëgg-dëggi jooy ñoom ñooy njëkk lijjanti business ba nu muy tëddee naka la ñuy def ba mën a paccoo kër yi naka la ñuy def ba mën a paccoo yére yi naka la ñuy def mën a paccoo alal ji kenn ku nekk foo jaar ba duñ la ëppale kon ñi nga xam ne ñi ngi làq seen ngërëmay borom kër ci ay pexe demul fenn jàllul fenn duñ fi bàyyi benn symbole bu nit ñi di bàyyi xel di ko fàttalikoo kon li ñu war a reyee ci soxna jaara ñun war nañoo xool suñu bopp jigéen joo xam ne dund nga juróom fukki at màttoog mer dong ak takk sër bu gàttoog waaxu dong nga fi nekkee kooku noo fi mën a bàyyi li ñu fàttaliku ak ku lay fàttaliku yow lan la lay fàttaliku ci jamono jii nga xam ne nit ñi boo defee lu baax duñ ko gis yow nga bëgg a dëkk nag def safaan nagam boo doon def lu baax dong dañ koy nëbbu
léegi nag yow defoo lu baax defee safaan ba kay yow foo jaar weeru. kon buñ dem di màggali Poroxaan am na yeneen jukko yoo xam ne ñu ngi koy dégg xam nga tey buñ naan ku doon xar gaal la tey mooy li ko kër jaraloon est-ce que ñun ñi jaral nañu ko fii de ku sa borom kër bàyyiwul njëgu matt bu dikkee foofu lay fekk dépasse ba muy tege kuñ joxul njëgu matt laa la wax kenn du añ ca kër ga. gaas bu jeex donc fi mu toll nii koo ci wax naan man dama taal ci saxaar léegi noo mën a ñàkkee taal ci saxaar di ko sóoroo ci saxaar ba noppi nag bëgg fi bàyyi lu ñu fàttaliku daa mën a ne ñu suñu bopp la ñu naxante waaye yàlla kenn du ko nax di yàlla kenn du ko nax. ñi nga gis fi ñu am lu baax dañ koo jëf ba jëf jotee moo tax fu ñu jaar yàlla fay leen ko. jigéen ju yeewu dëgg-dëgg aw fiitam akul làmmiñ ak tànkam bu gudd ñoom dëkkal duñ ko xam ndax baaxowu ko. jigéen daa war a gàtt aw làmmiñ war a gàttu tànk rafet xel man fa nga la maasa àllaq ya maasa képp koo xam ne ca la la neex rek ngay ne rek bis dina ñëw nga dóor sa loxo ci ëkk. kon amuñu luñ lay suñ borom ba léegi muy ñaari bis yi ñu dëg ma lépp war nañoo yee. soxna Jaara ku ko war a gërëm da koo gërëm moo tax ku ko gërëm ak ku ko jox dërëm la yemale moom ku ko war a gërëm na ko ba noppi ñun ñoo ci dem barke lu am ca barke waaye moom la ko war def na ko ko koy fay na ko tana li mu ko fay ci àdduna bi ñun lañu ko defal waaye moom la ñu koy fay du ko jariñoo fii ci àdduna ma nga ca fa ko suñu borom yóbbu du ko fa xewloo ba dina tukki du jeex te day yokk. keneen ki mooy Serigne Fallou ñoo ko war a gërëm dañ koo gërëm moo tax ku am sa dërëm yéene ko te ku ne ngi sàkku ngërëmam te li ko war a mooy kiñ ko defal muy si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul dafa xam ki ko fi indi ak li tax mu indi ko fi mu teg yàlla fu ko kenn tegut yàlla itam jël ko teg ko fu ko kenn dul jote. Sëñ Tuubaa ni mu doon jaamoo suñu borom triché wu ko yàlla da koo jaral lu ne moo tax ñu itam mu jaral ñu lu ne ba muy joxe boppam ci Rasulullaahi te da ko sama bakkan ak sama njaboot ak sama dëkk ak nafsi wa diini suma ahli wal bàyyiwul dara léppam la jël joxe ko. ñun nag ay benn ñooy def ni sëriñ bi def waaye ñu ci ëpp sunu bakkan la ñu joxe téye suñu jëm ak suñu poos ak suñu làmmiñ ak suñu daraja. léegi nag kon naka lañ def fu ñuy jaar fan la ñuy jaar ba mel ne sëñ Fallou ak Cheikh Ibra Fall kon dañ ci war a bàyyi xel lu mel ni saa yu amee dañ ci war a xalaat ñoom fa ñu nekk lu leen fa yóbbu du ñu fa yeggi waaye nag war nañoo jaar ci yoon woo xam ne ñoom bu ñu geesoo gis ñu duñu leen sori. bari waa na ñoo xam ne saa yu ñu demee Poroxaan ba ñëw li ñu njëkk xalaat mooy xoolal lii rek jigéen ñu dund fanweeri at ak ñett rek am mbooloo mu mel nii waaye am na ñoo xam ne moom long voyage mu leen ci neex oto bu guddi bi nga yendoo nelaw ci yoon wi lu sa yoon nekk nga wax lu sa yoon nekkul nga wax ana diw ñoo demoon na Poroxaan moo ngi ñi aji màkk ñenn saa yoo xam ne ajaratu rek lañ ci yóbbu ñooy am. kon bis bu ñu wooti nit ñi di fa dajee di fa def lu baax ku fa dem ku nekk war ngaa xam bis bii lu ko waral. ba ku ëllëg ba léegi ku bëgg bis ci sa ginnaaw noo war a taxawee ñun ñëpp ñi ngi am yi bis ci suñu ginnaaw waaye ndax bis yu mat bis la bis yu tax ñuy wax bis la. am na ñoo xam te ji bu ñu fi jógee woon ba weer wi dellu si déewoon nga bëgg leen a wàcceel kaamil ngir nga am ay dongo yu la wàcceel kaamil problème la dongo yoo dem ñoo dañoo jàpp mbaa dañoo génn dongo yoo dem doo leen fa fekk. mag ñi cay góorgóorloo ko si niiw sax buñ dikkee buñ jàngee tuuti waxtaanub diir am ci koo xam ne bu génnee àdduna ba waxtu wa del su sa déwén nit ñi fu nekk lañu koy jàngale alxuraan fu nekk lañ koy jàngal xasida fu nekk lañ koy wattoo kon diñ ci war a jàng mooy ku ci nekk da nga war a defar sa ginnaaw defar sa njaboot defar sa ëllëg. soxna Jaara daa dégg hadiis bi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni booy liggéeyal sa àdduna na nga liggéey ba mel ne doo fi jóge waaye booy liggéey sa àllaaxira na nga liggéey ba mel ne léegi nga fiy jóge moom da koo déggoon moom. soxna Jaara da koo dégg sëñ Mourtala da koo dégg ak ñu mel ne ñoom liñ ko déggee mooy ñoom bu ñu liggéey seen àdduna dañ fiy bàyyi loo xam ne day law la wi di wéy kon ñoom ñi ngi mel ne ñoom fi la ñuy sax. muy hadiis bu garaaw te ñu bari nañu koy dégg ak wuuteeg ni mu amee.
UCAB FM. moom biñ naan buy kuy liggéeyal sa àdduna da ngay mel ne ko fi dul jóge moom noonu la ko liggéey dafa tabax loo xam ne saa yu xëyee day gën di yokk mooy comme li sëñ Mourtala Mbacke defar tabax yi daara dafa di borom xam-xam ñuy defare te mooy yoon wi sëñ Mamour nekk. gis nga yow boo fi jógee saa yoo fi jógee rek li nga fi bàyyi woon moom day law lawi di wéy kon yaa ngi doon liggéeyal sa àdduna mel ne dootoo fi jógee kon yow sa jëmm moo fi jógee waaye sa jëf du fi jógee mukk sa jëmm ji moo fi jóge waaye sa jëf ji du fi jóge soxna Jaara ci loolu ne woon ñoo la boo liggéey sa àllaaxira da nga mel ne ko xam léegi nga fi jóge mooy ñoom bu ñu xase ba nekk ci jaamu yàlla moo xam dañu jàng alxuraan moo xam dañu jàng xasida moo xam waxtu julli jot fu mu leen fekk ne nañ bëreet nekk ca te buñ ca xase ba nekk kenn mu leen ko yàqal te buñ ca nekkee moo xam dañuy julli moo xam dañuy wér bu ñu fa xase ba toog da nga yaakaar ñi xanaa fii lañu bëgg a dëkk ñun nag loolu duñ ko def ku ci julli sa téléphone di sonné da nga koy nappaale bañ mu coupé ndax ki lay woo waaw julli goo xam ne xeefa xippi nga noppi sëlmal jóg dem sa yoon kon loolu lu mat a bàyyi xel la saa yu ñu fa demee dañ faa war a yokkoo saa yu ñu fa jógee dikk am luñ soppeeku ci ñun fi mu ne kon ñëpp aay waaye jigéen ñi ñoo ci raw ndax seen bis a ngi nii bis bii ngeen am bu ñuy wax bisub jigéen ñi dëggan nag bii la mooy ku liggéeyal yàlla ba yàlla wàcc la gërëm la booy la ak ñoo xam ne foo wootee gis leen foo geesoo gis leen foo làmbee daj leen bu ñuy wax bis dëgg nag bis booba tax ñuy wax kon am ngeen lu ngeen roy boo liggéey mu jàkkaarloog suñu borom ca bisu péncam boobee kenn du fa lay dañoo gis toon jigéen ju baax dañoo fekk ñaar ñi nga xam ne seenu njaboot ñoo gën a riis ci àdduna bi seen aj bëriwul muy sayyidatuna Aminatu mi waajuru Muhammad Rasulullahi nga xam ne dund bu gàtt la dund dund bu gàtt nga xam ne bu matee fanweeri at sax ca lay am keneen ki mooy soxna Jaara mu yoonu murit nga gis màgg gi muy màgg te ñoom seeni at lu ndaw la woon yow nga dund juróom-ñett fukki at wala nga dund juróom-ñeen fukki at benn doom ju mokkal alxuraan sax amoo ko jël sa dund gépp nag jeexal ko ca la la neex boo màggatee bëgg a rey nit ñi ak borom bijaaw laa jërul di faral di wax ku gis borom bijaaw donte benn bijaaw la mu am lenn lu ndaw lu mu liggéeyal yàlla rek boo koy jox boo ko gis di ko màggal waaye doon jigéen sa dund gépp nga jeexale ko ca la la neex ba noppi bëgg fee bàyyi li la neex munta ne kon nañ ko bàyyiwaat xel aw fit sayut wax ju bari sayut dëgër bopp sayut ñeme ak cëriñ sayut ñeme gàllaaju sayut ñoom dafa am nuñ nekkee woon ba tax yàlla fay leen ci seen ginnaaw boo ko bëggee da nga jaar ci yoon woowee waaye nekk pëngi jeegam ñee ci kër rek kenn du la laal ñëpp di la fa wóoy nga mel ne guy dafa ne fulla la du fulla te itam ëllëg mu jige moo ba ta bàyyi xel kon soxna Jaara ñëpp ngi koy delloo njukkal moom de ab liggéeyam dong bu ci yàlla xooloon na ñun ñëpp mën nañoo sauver ñun ñëpp ndax liggéey bi tey moo waral lii fu nekk oto yaa ngi fay bàyyi ko tege ci yoon wi dem du ko wuy ji li ko waral mooy ba suñu borom woote dafa teel a wuy ji te yàlla nag ku ko defal lu ko kenn defalut mu defal lu fu la kenn dul dawe mu teg la fa kon ñun ñëpp war nañoo delloo soxna Jaara njukkal comme nag loolee rëcc nañu ñu ci bëri ñu mënatuñ ko def nañ koy ñaanal bu ko defee boo lëggee bu ko suñu borom cëralee ku ko doon ñaanal mu cëral la ca comme lu baax moom du jeex te mënewuñ ko nam ko mëne woon waaye ñuy jéem di def nam daan def ñu koy jéem di def waaw kenn ku ci nekk nag moo la gën a xam boppam nit ñi kenn ku ci nekk rawatina jigéen ñi ñoo la gën a xam sa bopp munoo togg care di yàq ab ceeb kenn ku nekk xam nga ni la nga sóob dong ngay sotti kon nañ bàyyi xel loolu bu baax a baax ñoom daal wan nañu yoon wi ñu ñoo ci des kon ñu tege ci yoon dem di màggali yàlla leen yàlla yóbbu ci jàmm te bu ngeen demee ngeen moytu yi nga xamante ni dañ ci rax yu ci bokkut di fëlëñ ñeeg léegi nga gis koo xamante ni maamam ca la ko neexoon dong la nekk ba jóge fi bàyyi fi as këll mu teg ko naan këll gi la soxna si daan roote nga nekk ci këll gi def sànni weccat boo sànnee ba mu fees mu sotti ko ci poosam naan soxna Jaara jar na ko noo ko amee baax na loolu lépp ñoom seen yéene egg na lañ la fay tegal maa gis koo xamante ni ne
maama daan sol ay sagar yoo xam ne kenn xamul nam ko daan sole mu dikk naan mbubb mi la soxna jaara mujjee sol bu ko defee kenn ku nekk di dagg joxe ñaar fukk dagg joxe fanweer yooyu nit ñi passé nañ ko. def nga ne mbubbum soxna jaara dañ ko jox menn waay Abdoulaye Sall bu mel ni man mu taxaw ci Poroxaan naan mbubb mi la soxna jaara mujjee sol xanaa kon mbubb mu du jeex at mu jot mbubb mu ñu génne ko. yooyu nañ ko teg fee waa nga gis koo xam ne day fekk fee benn téeréem bu màggat mu yëlëb ko daal di koy teg ko ci sijaada naan téere bii la sëñ bi soxna si daan yor ak téere bii la soxna si daa jàngee def nga ne dafa bàyyi njabootam ko ay ñoom sëñ Muntaxa ak sëñ Moustapha Nawel ak sëñ Moustapha Bassirou ñoom fekk mel Abdoulaye Sall mu jox ko benn téere ñaan téere bi la soxna jaara yoroon loolu xel moo ko dul nangu. nit dañoo war a yeewu bu ngeen jugee egg ca la ñu fa yóbbu ñu def ko ci fulla ak fayda ziar fa ñaan fa barab bi ziar yi ñu fa daan ziar rek teen yaag jumaa ja dara du fa jógee ku ca dem foo dugal sa addiya sànni woo ko kon nañu yeewu dem màggal ci jàmm yàlla teg ñu ci jàmm ñu dem dikkaat wa salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf.